ay ziar asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk maa lay bëgg baax. ñoo ngi delloo ziar naka yitte yaa am jàmm. alhamdulilah ziar na baax. ñoo ngi delloo ziar. dama laa bëggoon laaj si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aywa bismillah. comme dama nekk si weeram. kuy jullit war naa xam as tuuti si yonent bi mu bëgg na xamal mu si yonent bi. dama laa fekk fi nay bay di góorgóorlu. daa mel ni sa tool nay bay. waaw ñoo ngi ci suñu tool bi di béy ñebe ak bisaab ak yooyu. macha allah léegi damaa bëgg na wax ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la gënee see àdduna. waaw moom yonent yàlla Muhammad mu ngi gane see àdduna ci dëkk bu ñu naan Makka. Makka la gënee see àdduna. naam. waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam tamit waajuram bu góor. waajuram bu góor mu ngi tudd Abdallah ibnu Abdul Muttalib. macha allah yonent sallallahu alayhi wa sallam tamit waajuram bu jigéen. waajuram bu jigéen mu ngi tudd Aminatu bintu Wahb. waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am si àdduna waajuram bu góor génn àdduna ñaata at. waaw laata muy gane si àdduna nag ci la waajuram bu góor faatu génn àdduna comme borom téere yi moom dañuy bëree ay wuute yiñ ciy def waaye li ca gën a wóor daal laata muy gane si àdduna ci la waajuram bu góor daal di faatu génn àdduna. ba mu gane see àdduna la waajuram bu jigéen faatu wala. waaw bu mu gane si àdduna ba am lu tollook juróom-benn at ci la waajuram bu jigéen mu àndoon nag moom demoon ci dëkk maamam bu ñu naan Taif bu ñu ñibbisi ci la faatoo moom it ci yoon bi. yàlla si alquran ñaata la tudd tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam si alquran. waaw tudd na ko foofu Ahmad tudd na ko foofu Muhammad tudd na ko foofu ay yoon yi lim. macha allah tudd na ko foofu ay yoon yi lim. macha allah waaye nag yonent yàlla Moussa moo ëpp luñ ko tudd ci alquran ak Muhammad. waaw yàlla lan lay wooyu yonent bi si alquran. na ko wooye yaa nabi lu mel ni boo demee yaa ayyuhan nabi waaye tamit na ko wooye rasul ñaari tur yëpp ñëw na ci alquranul karim tamit waaye ñaari yëpp dañ ko koy wooyee. waaw parfois ñu ne ko Taaha yooyu yëpp ay tur la yoo xamante ne dañ ko koy wooyee. yonent bi ñaata la amoon ci ay soxna. waaw moom nag amoon na daanaka amoon na juróom-ñeenti soxna. ban soxnaam la gënoon bëgg. waaw bokk na ci nag bu dee dañuy ne ku mu gënoon a bëgg. mooy ki musul wujje ci ñoom. mooy suñu yaay Xadija radiyallahu anha dem na ba suñu yaay Xadija génn àdduna buñ daan togg yenn togg yi neex yi ci kër gi sax moo ñoom yaa Aysa yekkal leen ma xaritu Xadija yi ndaxte cofeel bu mu amoon ci Xadija ak jàppale bu mu ko jàppale woon. jamono bu mu taree woon lool ba keroog muy neex moo tax yaa Xadija musul wujje waaye moom it doon na koo xamante ne yéen sopp woon na ko lool. dëgguma la macha allah waaye yonent sallallahu alayhi wasallam soxnaam yi kan la si ëppal lu mu amal si moom njaboot. waaw suñu yaa Xadija moomu tamit daanaka moom la amal njabootam yëpp sax. muy kan des kenn. muy kan ku mel ni Abdallah. ñu koy naan Tahir. ku mel ni ki nga xam ne moom mooy Qasim. ñaar yooyu la am ak moom ci góor. ci jigéen yi mu am foofu ki nga moom mooy Fatimatu Zahra. am foofu